parce que ñun li dañ ko yéxé def parce que ñepp naan ay 100% gëjë way ak pigi nak parce que yéne do yëmbal musu ko am légui nak bu xalé yu ñëwé bolo ñun ñepp don ben say ku am combat gaay day ñëw sax galé dafa la ay ki féké sax la lay jox démagul non mais da dëkk ses bu nas quoi ñëw santat ñëpp rek ñëpp ñëpp ku lu ko nek 100% bi rek ñoo lay santat bu baax dañ wax ñëmbal ben bop la kay moko xar ñaar ñëpp ñoo yob bon yëmbal nak mo yëmbal bour ben face ñëpp ku santé sa bop 100% bi rek ñëwul ben bop la 100% kenn momako yëmbal ko mom voilà qui est clair ku santé sa bop rek ñëwul ku santé sa bop ñëwul yow fo toll man ma ngi ni rek baay ni rek lu gaay wax baay ni madam gaday bi ma ngi ñëwaat da nga gaday da nga gaday baay ñëwaat nga tollu ci wajalat damaay wajalat suma ñëwaaté dina don benen ciar bay paré pour signer le grand retour non la démé nak d'accord waaw kon cioji bu ñoo xamna lool bi wax rakaji ma lay ziar eh grave ma lay dolo ziar ci loone wé ñoo ni sante rek naka yité yi wa yité yaay ni rek xam la mo tax ma sori ga ah dama sori ma xamné bandi dama xamné bandi ñoo ko boy kéro rek dé la ya kan nga bëri sam nga bëri wala dimanche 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 nga bëri wa mas bantamba gaay ciar djé mère nañ la dé ah non mais lamb la rek dama do beur mère nañ la kam lutax ñu mère ma hein lu motax ñu mère ma da nga dan sen beur wa mais lamb la rek sport la lamb beure dana danu la waaw sport la bu la jekk won dal la jekk ñu dal buma danu dama ana sama mbokk ñibi rek waaw bo waxa dana jéggul nako ana mbokk ñu nako ma nga jéggul ndax li ma len tek choona la loolu la ko wax ak ay mbokkam wax nga ko lool waaw ak ay mbokkam ma jéggul len xamni sport la rek théâtre la wala yow noy dana mbeur ba paré ñu nako ma jéggul ma waaw mais sport dama xamni choona ngay and ak lamb fa metti ngay and ak say mbokk préparé ko nit boko danu nga wara jéggul da nga andak seen mbokk mu préparé nga préparé choono jojo dafa metti yow choono bi nga daj momi choono bobu la def waaw ak ay mbokam manam bi ko daane dang ko ñewontal am voilà d'accord kon yow joge nga ci sa combat signé ga victoire bu leer nañ victoire claire nañ ki souffle do ki contestation n'est-ce pas tay mardi 29 juin ba ñew fekk ci la ci open press wu reum wara mom tamit dublu ci bagage yi mom tamit wara dem xare ji le samedi 3 juillet 2021 lo mëna wax ci reum déjà ki bay fall la borom bax la xol bay rafet bay fall la ñepp xam na fo tourner yëmbal fo tourner ben braque fo tourner yalla nga yalla may na da ngay dégg parce que lamu ji ko wara lancer la lamu ji moko wara yob ci kanam combat de déclenchement la voilà deuxième espoir ki daan dem ku daanu xaar waaw ñu ci ñaanal nak mom mu daan dem kay xaar ok da nga bëgg boy parcel bi xaar mo day xaar insha allah rabbi day xaar est ce que dinako déggé nopp bobu non mu ngay déggé bi mu ngay déggé bi li wacce may day xaar mom day xaar waaw inshallah manam da nga bëgg wax na sa mbeur moy dem non sa da koy chompal lolou kenn waxatu ko voilà qui est clair fo tek lolou confiance bu foko tek ci def ci corona bu ba légui mi ngi liggéey bañ tejé ba légui wa légui ki xam nga bu xam mi ngi liggéey wa ñe liggéey ñu xam na lu baax ay waxal lañ boy parcel dañu bëri wax la muñ ne da ngeen ci tek li ngeen wax nonu da ngeen ko confirmer rek mi ngeen may deureum ah da ngeen na kaw lolou la jara wax comment mbaayir la ñu xamantene ñu ñom seen biir voilà qui est clair non yow xam nga parcel parce que yow bi ngay mabat yow toño fi rek yow da nga daan genn fi defa dem ba parcel beure nga fa ñaar yon ñaar yon beure na fa 4 daan 3 ñi daan ben 4 la fa beure sa digënté ki ñu démé won sa digënté ak yatanza yatanza mo fa daan mom seul mo fa daan mais ñu yatanza mo la fa daan waaw ok nga am fa ñaar victoire am fa 3 victoire kon yow min nga parcel xamna ko bakk té téré bo téré église ak galé désiga soréwul soréwul ya inté 13 de téré bi ci mo inté 11 de nek kon yow xam nga parcel bu baax xamna bu baax la motax nga nangu sa dom lay dem dugg parcel wa mais parcel dama fa ne ba dafa dugg ay geng sa ñoo fa nek yeen geng yeen geng sa fa ne ay boy yu mëna bëre parcel luñu mëna bëre fi mëna nañ ko bëre luñu mëna tër ak ñu fi mëna ko fi luñu am kenn am ko ñun ay din lañ am ay din waaw parcel fa ne may din ñun ay din lañ am am ay salle yu baax ñu golf fi yeen wa yeen diinu golf lolou diinu jambour la mais diinu ñoko mom lolou diinu jambour ñoy jogo fofu yeen bo len entraîner wu ci yeen waaw buñ amul doole waaw pour entraîner parce que maliga mi ni sori wu voilà ok fo def musculation yi machallah voilà on gi amul doole day togn mais wul nga sama pere nañu yalla ñu yalla def ñu dem ci bis bek jamm yalla yobu ci jamm me ko suñu borom me ko ndam ndax mom xolum dafa rafet bay fall la bay fall bay fall bay fall bay fall lo songu rek mu nga xaar daal lolou mu wax ci yaakula xol bi dafa rafet mom bo ne reum talib bamba rek lool rek doyna ndam la lool rek ndam la dañ koy ñaan suñu borom suñu xol lañ ko ci be luñu def dimanche passé suñu borom aw ko ci mu aw bu ko ci awé mu jox doomu ndayam xol bu rafet la yam fi rek mu jox doomu ndayam non xol bu rafet fi la yam xol bu rafet lamb ji mom wax deug yalla non mom bay fa la mais na xamni mafia ñu ci ginaam lamb ji mafia dañ ci tek sen wéccat lamb ji ñoko li nga gis ci open press bi dal na saxel lamb jo moy raw ma nan open press bi li fi ñew yépp xamna ni ñi mom bu ñewé sa duñ fa xëc lamb jo moy raw inshallah rabbi
manam comment ça xadjub ñewu ñu tay lu mu tomel mari bay fa lepp xadjub dañu dem liggéey non mais gis nga li téw fa ñi jangi gis nga li téw fa lé waaw gis nga li fa téw gis nga li fa téw gis nañ ko machallah di waaw ci jëm ji la rek xol wé naas rek waaw xol wé rafet rek ci jëm ji la ba ci dal gëm nga ni est ce que japp nga ni waji mëna dem fu sori ci lamb bu gëna bopam di liggéey sérieux inshallah rabbi fuñu dégg champion diñ ko fa dégg lomu mëna wax ci 100% yëmbël bi 100% wax deug yalla mom gis nañ ci suñu jëriñ quoi dama amé ba légui ñu ci gis avancement ndax bo yaangi ci bëré suñu borom ñun parce que xolé buñu andé rek do ñaan suñu borom da ngay def manam mom amé ba légui ñu gis boy ñu ngi bëré ñoo ngi daan waaw té nga yëkëti sa ñak rek jox nit rek parce que ku ci am combat rek gaay dañuy ku nekk day gënné taw voilà dañuy joxe non non kenn dañuy gënné ku nekk day gënné taw ñu dajalé ko bu ñëw ginaaw suba combat mbeur wala suba wa bu ne ginaaw suba gaay da ben délégation sept mbeur mi ñëw xam rek jox ko enveloppe waxtana mom conseil ko naka yëmbalé ko ci ginaaw lolu geste noble la geste bu rafet la te manam xol yoy nonu suñu borom amna ñu ñaan suñu borom da ngay nangu wa lolu geste bu rafet la dal geste noble la sama ko may passé ba tomber combat baay ñaxabi mais lu mu bon sa gaay jaar nañ fa lolu rek motivé la tane ma awolok tok conseil ma lambi salam la manam lolou dalay motiver voilà ngay xalat gaay ñi ngi def sen ñax di la jox boy gestu di gis gaay voilà gaay déplacer wu di fa ñu yëkëti même bu dé ben som sax ben voilà bu di yëkëti té ko sa loxo même bu la joxul sax ñew bi rek motivation la ñew bi rek nga gis leen rek ko def ben nga wara def fuku té inshallah le 3 mafia bi dina ko dar kemu dess inshallah le 3 gaay fay déplacer wu ñew taxaw dar bay fan inshallah yob ko arène nationale mu defal beur rebi gëna ciut wa parcel nak yalla waxal mbaari xam ngeen noy xamantene ñu noy yeen lolou indi rek ci ko tribune bi ñu lay gën di leen ko fay wa mais bu kenn damu seen bu lañu damal ci seen non damu ñu seen xamantene ñu ñoom ay xamantene ay nante ñoom lanté lañ non mais bu leen raak ñoom ay nante ñu ay nante ñoo xamantene ñu fay nañu raak reum ak desiga nañu raak ci biir game non man ñi may waxal ñoom xamnañ lay xamé ñu ñoom ay nante lañ dañuy fréquenter ok laam ñu mënu tax ñu ciow mais ñoom wa ñoom luñu tek rek ñu dina ko tek ñun ay mbaar lañ ñoom ay mbaar lañ waaw da ngeen ak dañ jété xass wex laam dañ jété xass wex talu ci xawnañ ko dé ñoom dañu golu seen mbeur gënë né tek né ñoom né ñun ñu gënë rek ñom di leen ñuko fay ñun tamit ñom luñu gënne ñun di leen ko fay ci carton yalla ñom dañu wolu seen bër ba yëkëti tek voilà ñen gën wolu seen bër yëkëti tek jëre jëf voilà c'est clair waaw kon dal déssatu loolu samedi inshallah jëf lañu ñaari bëri ci biir geew jëf lañu reporter bi yu ko attention le plan gauche deux gars à droite ak ci fena gën na seen digënté rek carte gi leer rum tonu ju kom door nako japp nako daan nako inshallah rabbi yaako wax non lay démé ci carton yalla bay fal bi kon xamna dañu ñew rek tej bësu tay bi open press bi dañuy ñëw rek tekk ko mais nak reum damay faral di wax naan niki bu lay jappalé bu amé occasion rek wax ko ci kaw parce que kuy def lu baax dañ ko war di wax boko waxé déjà ni koku kuko joxone respect bu déggé ni mi ngi def lu baax dana ko yokal lenen ak lenen ak lenen déjà avant tout né nga kër gi déjà famille touré c'est ta famille n'est-ce pas kon déjà ñu mu mëna né mention spéciale no aussi ñi japp ci combat bi est-ce que mën nga lim ñan ñoo ci japp ñan ñoo ci lim ñan ñoo ci japp wa ma ngi nuyu tam sama ben gars Aliou Aliou fi ba France ha ma nga nuyu mom tamit dem rek yone na ma xass beuri bark Serigne Touba Aliou tamit ma ngi koy ñaan xam nga suñu borom dafa roko jam mo lol mo xam lu mu bëgg tamit su biir xol suñu borom dafa roko waaw wa kër gi tam ma yassande Seyna man bark Serigne Bamba moy ku may sét sa da ngay dégg mu ne demal ko ñom Cheikh wala dama ko ñom mo touré lol ngay dégg billahi fi man sama lepp fi la nek mo lolou autorité japp nañ ci combat non man na Seyna bu ma waxe sama digënde yalla bama dalé béré ba légui bi ma sama 8ème combat am dalé béré ba légui autorité musuma may fiki dire man ñi la sama gaay rek sama grand est ce que mëss ngeen def délégation yow ak sa staff ngeen dem séti autorité non sama combat passé rek ma suñu président an nañ demone gis baragay expliquer ko baragay wa mom mu ne ñëw fa bañ fa ñëw def ñoo xam ñun ay kilo ay bankat lañ ni mom buñ waxé man ma nek ni ko xamantene ni mom man say carte la lay jappé mais mëno wax nit ki ñëw paré nga ko yobbu wat deuxième tour mom lool bo mako défé do ma gissat ok non la la def non la ma def daf la lay jaaral tabab dañu tomber sa jour bob ndaysan da fuñ dajé won quoi ben deej buñ dajé won ñu mako nuyu la non mëna bo xey ñëw fa ma ñëw fa mu jox ma wat RV bobu légui do ma fa nam mo lool nga bayyi wat wa mom mais yenen autorité yenen len di démarcher parce que tamit boy soutien du doy dé rak lamb dafa metti wa lamb budget mo koy def rak ji budé kari dang koy fay ticket yi
dang koy fay t-shirt yi dang koy fay jour di ki bi restauration bi manam regroupement bi dang ngay fay lepp sarax yi sarax yi sena lam dafa met na sega fi xam lu ma xaw met mbeure jël avance xam yo xam nga suñu lam ñu fay ku ñu dara ñu dañuy beur pour am tour mais mbeure ngay fay ben wetch bi sax xam nga ñu la wara japp du xol yow lu la fay barke serigne bamba sena lam dafa met sena wara jappale di xol li deggal wa wona serigne bamba lam lu ma fay lu ma def mopp lu ma fay barke sena xam nga mom wona mané kula sarax yi dafa metti kula fayon tay 300 000 nga outil yenen 300 000 yenen 400 000 barke serigne touba man lolu leer na mo mais xam nga ñun dañuy xol ñu amé tour xam nga dem ci karam ñu lolu lay xol mais esa ñu amaguñu xaliss lam utago xaliss ci lam non amago xaliss xal lañ ñun ay xal lañ barke serigne bamba mais lan ngay wax promoteur bi sam mam du ko nuy apa au passage waaw mom borom bax la quoi mom sum way la quoi sambay fal mom moma genné nax wax sam bax way du wandi sam bax mom mo trois wala quatre wala bi may 5 sama combat mom moko teug ok majorité bi mom moko teug billah sama combat yep moko teug maki da la teug sama grand combat yep passé moy lool bobu seigne mourinha la won seigne mourinha moko teug fallu ndjay tamit mangou ñu yop passage mom dik teugal ndjay production waaw fallu ndjay mom dik teugal presse teugalat mom moy lool waaw kon dal non la fa démé ben instant drapeau bi drapeau kan drapeau ki la bessane ku bax dig mu defal ñay teranga kala ci ki kala nonu modou pouy drapeau Maguette Pay amna lu mu def ak yow avant combat bi wa mu borom bax rek ko dem nañ mu defal ñu teranga kon xana après combat bi tamit non mam max sa adversaire neena buñu beure waté par dañuy ñëwaat mo lool wala beure après combat bi da ngeen déplacer wu rak ji lan ngay tejé tay lan ngay jox gaay rendez-vous wa du nuyu ñëpp yëmbël buun bek xam nga mbéd face xam nga sant ñëpp 100% mbéd face sama yaay mère Aïda Ndiaye dama ngay sant baax mère bu baax la billahi lu ne la may défaral mo lool xam nga ak mère Fama dama ngay sant sama mère tamit mo lool di sant xalé yépp xalé jigéen sama jigéen koñ maay sant ñëpp xam nga suma lewé dama jub sama jigéen koñ maay sant ñëpp di sant ñoo Ablaye Ndiaye ñom Aliou ñi bobu légui xam nga ñoy nekk ñom Issa Lay Mara sama grand bu baax la mom tamit depuis bobu légui xam nga chaque jour mom moy ci Mara ma nga sant duko gëreum billahi ñu jappé ba légui bayiwul non Mara mom ma sa social mok Ablaye bobu légui xam nga le 3 juillet bëré daan la national le phénomène de parcelle des ziga contre le Baye Fall de Yembal reum rendez-vous le 3 juillet le 3 kon bu ko kenn raté na gaay mobiliser supporter yi matal ko ci non man mom gaay yi ñew ñeppay ñew barke serigne bamba voilà ki clair bu gaay ñewé matal yëngal ci kaw man ma yëngal suuf bëré dañ ni bi voilà ki clair sama gaay yi mëna né kon li mo ñu fi andi won tay open press wu reum tay le mardi 29 juin 2021 ñu ngi won fi ci boun Télimam Diarra wala mené Télimam Diarra n'est-ce pas non mère face mais du face boun mère face ñu won téwé ci open press waaji gis ngeen ma sha Allah gaay dañu déplacer wu en masse mbeuri déplacer wu nañu supporter yi déplacer wu nañu mbeur mi ñew servir chorégraphe bu rafet di leen jox rendez-vous le 3 juillet le samedi 3 juillet 2021 à l'arène nationale reum la Baye Fall contre 2 gigas bu parcelle sama gaay dama leen di joxat di dégg ba Diarra dañu